auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barka borom tuba kon ñi ngi woon ci leerug silkul jawahir fi axbaari sarair wa xiila inna malikan zayyana ibnatahu bi anwaaci alxulyi liyadhaba biha ila zawjiha wa huwa malikun aydan wa aqcadaha fawqa sariratin wa qaala li xawmihi unzuruha ayya shay'in taxtaaju ilayha min alxuli fa qaalu ma nara shay'an taxtaaju ilayhi min alxuli fa qaala bacduhum law kaanat lu'lu'atun ala jabhatiha la kaana axsan fa amara almaliku bi talabi allu'lu'i fa wujida allu'lu'u cinda alrajuli alladi abradahu min batni alxuut فاستري منه بحمل 30 بغلا من الذهب وعلقه على جبهتها ثم قال لقومه انظروها أيضا فقالوا لو كانت واحدة على قفاها لكان أحسن فأمر الملك بطلب اللؤلؤ فوجد عند ذلك الرجل فرفع ثمنها حتى استريت منه بحمل 60 بغلا من الذهب بدلا من المال الذي تركه لإخوانه من ميراث أبيه. wax nañu ne ab buur moo doon waajal doomam ngir mu sëy ci ab buur ba mu ko defaree ba noppi toogal ko ci ab lal wax ay nitam ne leen xool leen lu muy aajowoo ci ay takkaay ñu ne ko gisuñu lenn lu muy aajowoo am ko wax ne bu benn wurusu lu nekkoon ci ab jëxam mu gën a rafet buur ba wax ne nañu ko wut ba ñu koy wut fekk ko ci kii nga xam ne moo ko génnee woon ca biir jën wa mu jënd ko ci moom ci fanweeri baax la ci wurus ñu def ko ca jëba mu waxaan ne xool leen ba tey am ko wax ne bu beneen nekkoon ci gannaaw boppam mu gën a rafet buur bi wax ne nañu ko wut bañ koy wut fekk ko ci kii ba tey mu yokk ak njëgam ba ñu mujj jënd ko ci juróom-benn fukki safi baxala ci wurus mu mel ne wecc na la mu bàyyee woon ak ay mbokkam ca miiraasum baayam wallahu alam. xikmatun kaana aliyun karrama allahu wajha daata yawmin yamshi fi ziqaaqi almadina fa wajada tabiban yatibbu nnaasa fa qaala lahu aliyun karrama allahu wajha yaa tabibu hal indaka dawaa'un lizzunub fa qaala lahu naam yaa sayyidi qaala lahu aliyun karrama allahu wajha wa ma huwa yaa tabib qaala lahu ixdim ila waadi aliman waxfir minhu uruqa anniya wa awraaq annadaama wa anwaar alcilmi wa samarat alxushuuc wa qushur altawaaduc wasxaquhum fi mihraasi altawba wa axlituhum bimaa alxayaa wajcalhum fi qidri rajaa wa awqid taxtahum naar alxawf washribhum bi ka'si sabri qaala lahu caliyun sadaqta yaa tabib. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sayiduna aliyun karamallahu wajha mas nay dox ci mbeddi madina ba yam ci kuy faj nit ñi mu ne ko ndax am nga saafaras bàkkaar mu ne ko waaw sama sang mu ne ko lan la mu ne ko dangay dem ci xuru ngëm yàlla tabaraka wa taala gas fa reeni yéene ak xobi réccu ak tuuri xam-xam ak meññetum ragal yàlla tabaraka wa taala ak xasum toroxlu dëbbu leen ci gënnuk tuub jaxase leen ak ndoxum kersa def leen ci cinul yaakaar taal ci seen ron sawaraw ragal te naan leen ci kaasub muñ. Seydina Aliyun karamallahu wajha ne ko wax nga dëgg yow fajkat bi wallahu alam. xikmatun qaala alqadaaliyu xukiya anna subukiy raximahu llahu xadama 400 ustaaz قال قرأت 4000 حديث ثم أخذت منها حديثا واحدا فعملت به وخليت ما سواه لأني تأملته فوجدت خلاصي ونجاتي فيه ووجدت علم الأولين والآخرين كله مندرجا فيه فاكتفيت به وذلك أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال لبعض أصحابه اعمل لدنياك بقدر مقامك فيها واعمل لآخرتك بقدر بقائك فيها واعمل لله بقدر حاجتك إليه
waamal linnaari bi qadri sabrika alayha ayuha alwalad ida amilta bi hada alxadisi la xaajata laka bil ilmi alkathir. sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na al imaamu alqadaali radiallahu taala anhu nee na subukiyu liggéeyal na lu man ñeenti téeméeri ustaaz nee na itam jàng naa lu man ñeenti junni xadis waaye benn xadis laa ca jàpp mu doy ma ca ya ca des ndax sama mucc ca laa ko fekk ak xam-xamub ñëway ak ñi ñëwaat te moo di li yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka waxoon kenn ca sahaaba ya dane ko del jëfal sa àdduna kem li nga fiy nekk tey jëfal ëllëg kem la nga fay nekk tey jëfal yàlla tabaraka wa taala kem ni ngay aajawoo jëm ci moom tey sori tere yi ni ngay moytoo sawara tey bañ a sax ci genn mooy ni ngay bañ a saxe ca sawara. yow sama doom xadis bi boo ko jëfee doo aajawoo xam-xam bu bari wallahu alam. xikaayatu wa fi lxabari an allaha taala lamma wasafa alarsha biltaadimi bi qawlihi laa ilaha illa huwa rabu alarshi alazim waswasa fi nafsi alarshi alazam wa ajiba bi an allaha lam yaxluq mislahu fi lidam fa xalaqa allahu xayatan ismuhu tayxaan fa axaatat bilarshi 7 marat wa qila 1000 maratin wa baqiyat subratun azima wa ma yawmun illa walarshu yacuudu minha 40 mara maqaafatan minha an yaslagaha wa qila laha 600,000 wajhin wa fi kulli wajhin mislu tibaaqi dunya wa hiya muxiitatun bilarshi 4,000 mara. sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu nee nañu ci xibaar yi bi sunu borom tuddee màggug aras daa yëg ak màgg ci boppam jàpp ne sunu borom bindul lu ko gën a màgg. sunu borom bind jaan ju tudd tayxaan mu wër aras juróom-ñaari yoon am nañu ne junni yoon jël bu rëy des ci moom amul benn bis bu set te aras musluwul ci moom 40 yoon ngir ragal mu wann ko. nee nañu am na lu mat juróom benn téeméeri junni kanam gu nekk toll na ne àdduna te mën naa wër aras 4 junni yoon wallahu alam. fa maa yawmun illa wal arshu yacuudu minha maqaafatan minha an yaslagaha wa ra'suha min addurrati albayda wa jasaduha min alzahab laa yaclamu tilka alxaya illa allahu taala wa laha 4,000 janaax min anwaaci aljawaahiri yusabbixuuna allaha azza wa jal wa ala kulli riishin min ajnihatiha malakun qaa'imun biyadihi xarbatun ay rumxun min aljawhar yusabbixuuna allaha wa yuxaddisuunahu fa ida sabbahat hadihi alxaya yaglibu tasbiixuha almalaaikata fa ida fatahat hadihi alxaya faaha iltaqamat alsamaawaati wa fiiha min alajaa'ib gayru ma dukirat fa sakana alarshu inda dalik. amul benn bis te aras musluwul jaan ji ngir ragal mu wann ko ab boppam ci wurusu durru weex la jóge aw yaramam ci wurus la jóge kenn xamul na mu toll ku dul yàlla tabaraka wa taala. am na 4 junniy laaf ci xeeti wurus te dañuy sàbbal yàlla tabaraka wa taala. wenn dunq wi nekk ci ay laafam am na malaaka mu fa taxaw yor xeeju bu wurus di sàbbal yàlla tabaraka wa taala di ko soleele lu yellul ci moom. jaan ji bu sàbbaale ak sàbbaalam day noon malaaka yi alayhimu salaam bu ubbee gémmiñam dana mën a wann asamaan yi. am na itam yeneen yu yéeme yu nekk ci moom yu dul yi ma tudd boobe la aras dal. fa waswasat fi nafsiha al'azama aydan an lam yuqlaq misluha fi al'idam qaala taala fa mashat zaata yawmin fa ida bi xayatin uqra wa hiya naa'imatun fa daxalat fi anfiha wa xarajat min famiha wa hiya laa tash'uru min 'azamatiha falamma istayqadat aqbalatha almalaa'ikatu bidhalika wasmu alhayyati allati atatha naa'imatan lamlam falamma aqbalatha almalaa'ikatu tabi'atha masirata 500 'aamin li ajli an tudrikaha wa taj'alaha luqmatan waahidatan falam tudrikha faraja'at ila makaniha فقالت في نفسها ما ظننت خلقا من خلق الله أعظم مني فألقاها الله العطش وصارت إلى بحر يقال له المجبوب لتشرب منه mu daal di yëg ci boppam
te sunu borom bindul mu daal di yëg ci boppam ne sunu borom bindul ku ko gën a màgg moom jaan ji. ba mu génnee di dox yam ci jaan ju tudd lam-lam muy nelaw mu jaar ci gémmiñam génne ci bakkanam te yëgu ko ngir ak réyam. ba mu yeewoo ba malaaka yi xibaar ko mu topp ko doxub 700 at ngir bëggoon koo jot ba def ko benn lump waaye jotu ko. mu delluwaat fa mu nekkoon daa di wax ci boppam njortuma ne sunu borom bind na ku ma ëpp. sunu borom sànni ko aw mar mu dikk ci géej gu tudd almajbuub ngir naan fa ida bi dafdain xaraja min albahri fa lamma ra'aha xamalaha ila albahri fa balaaha fa qaala alhamdulillahi alladi razaqani luqmatan min alidam ismu hada dafdai marhum fa waswasa fi nafsi alidam fa qaala lahu albahru uskun ya marhum anta wa ma fi batnika kullihi fi umuqi wa in kaana dalika yajuuzu an yuxaala jaada liya an aqulahu fa amara allahu malakan an yuxalliqa ra'sahu fa qaala ya rabbi ayna almaau alladi axsilu bihi ra'si qaala allahu taala idhab ila baxri almajbuub fa ataahu fa adxala yadayhi fiihi fa jacalahu kullahu fi yadayhi fa masaha bihi ra'sahu fa lam yujaawis nisfahu fa baqiya nisfahu yaabisan. am mbott génn ca biir géej ga wan ko ne maa ngi sant yàlla tabaaraka wa taala mi ma wërsëgal benn tibb ci randaay mbott mi marhum la tudd. bi li amee mu daal yëg ak rëy ci boppam géej gi ne ko dalal yow ak li nekk ci sa biir lépp yéen a ngi ci man bu loolu daganoon kenn wax ko man mii maa koy wax. sunu borom daal digal am malaaka mu wat boppam mu ne ko ana ndox mu may raxase saa bopp yow saa borom. mu ne ko demal ci géejug Majbuub mu dikk dugal ñaari loxoom def ko ci boppam géej ga jeex benn xaaju bopp bi tooy ba ca des tooyul. fa waswasa fi nafsihi al-idam an lam yuqlaq misluhu wasmu zalika al-malaku salfaxyaayil fa lamma rajaca al-malaku wajada malakan qaa'iman yuqaalu lahu abdayaayil fa qaala ayna aqbalta ya haadha fa qaala amarani rabbi an uxalliqa ra'si wa qadaltu ra'si fi baxri almajbuub wa lam yujaawis nisfahu min maa'ihi kullihi fa qaala lahu abdayaa'il hal taxtaaju ila maa'in taxsilu bihi ra'saka qaala na'am fa sabba riiqahu ala ra'sihi fa jacala calayhi baxran cadiiman xatta gamasa fiihi walladi baqiya min almaa'i min fawqi ra'sihi ila muntaha alsamaa'i masiratu 500 caam fa sabbaha abdayaa'il fa qaala subhaana man saxura inda azamatihi azamu alazama wa subhaana man qahara almaxluuqiina bilmawti wa huwa xayyun laa yamuut abadan subhaana man huwa waaxidun fardun samadun lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad fa qaala abdayaa'il hakada rabbuka laa hakada gayruhu qaala taala sadaqa abdayaa'il ana kadalik. mu daal yëg ak màgg ci boppam jàpp ne sunu borom bindul lu ko gën a màgg gën koo rëy malaaka mii mi ngi tudd salfaxyaayil. ba muy dellu dajak malaaka mu taxaw mu tudd abdayaayil mu ne ko foo jóge mu ne ko saa borom moo ma digaloon ma wat saa bopp ba ma demee ca Majbuub di tooyal saa bopp ba ma tànqee mu jeex te sama bopp benn xaaj bi tooyul. abdayaayil ne ko danga aajowoo ndox moo raxase sa bopp mu ne ko waaw. mu tifli ci boppam def ca ak géej gu rëy ba mu nuur ca biir la des ca ndox ma wuti kaw toll ne doxub 700 at mu daal di sàbbal sunu borom ne maa ngi tudd sellu yàlla mi nga xam ne lépp lu màgg day tuuti ci ak màggam maa ngi koy sorele lépp lu yellu ci moom. tudd naa sellu yàlla mi noon mbindeef yépp ñi dee te moom day dund te du dee mukk. tudd naa sellu yàlla mi nga xam ne kenn la koo xam ne jurul kenn te kenn juru ko amul nawle ñépp ci moom lañuy jublu ci seeni aajo. sunu borom nii la mel ku dul moom melul nii. sunu borom daal di wax ne abdayaayil wax na dëgg noonu laa mel. wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala allahu taala ana inda zanni abdi biya wa ana maahu ida zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wa ida zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in gayrin minhu wa fi lxabari ala uxbirukum bi xayri amalikum wa azkaaha inda malikikum wa arfaciha fi darajatikum
wa xayrin lakum min infaaqi zahabi wal waraq wa xayrin lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu anaaqahum wa yadribu anaaqakum qaalu bala ya rasulallahi qaala zikrullahi wa fiihi aydan masalu alladi yazkuru llaha walladi la yazkuru masalul xayyi wal mayit intaha min kitaabil xisnil xasin sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na yonent bi salallaahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na sunu borom nee na man maa ngi fi ma sama jaam di njorte maa ngi ànd ak moom bu ma dee tudd ci am xelam di ma fàttaliku ma koy tudd di ko fàttaliku ci sama bopp bu ma dee tudd ci mbooloo ma koy tudd ci mbooloo mu ko gën yonent bi salallaahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na ndax duma leen xibaar di gën ci seeni jëf te gën a sell fa seen borom gën a yëkkatiku ci seeni daraja gën ci yéen joxe wurus ak xaalis gën ci yéen ngeen di taseeg seeni noon di dóor seeni doq ñu leen di dóor ñu ne ko aha kay yow yonent bi yàlla bi mu ne mooy tudd yàlla tabaraka wa taala yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na kii tudd yàlla tabaraka wa taala ak ki ko dul tudd seen misaal mi ngi mel ni kuy dund ak ku faatu lii mi ngi ci alxisnul xasin wallahu alam